mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen ñaanal tawfeex bu baax di ko sàkk si ñëpp rek mu mel ni tey ñu ngi ci bis bi nga xam ne mooy bisu sant Serigne Saliou ñu koy amalee fii ci zone Gambie muy bisu fondation Sopp Serigne Saliou zone Gambie waaye mën nañoo wax bisu fondation Sopp Serigne Saliou international ñu taxaw ak benn si jëwriñ yi muy jëwriñ Mame Cheikh Sène yaakaar naa kenn du ko présenté si biir liggéeyu F3S international mu féetewoo ci li nga xam ne mooy wàllum pilotage rek teggin jëwriñ Mame Cheikh ñu ngi lay nuyu di la siyaare bu baax. jox sa wàccuwaay bu baax a baax jëwriñ Baye Ndongo di la siyaaraat bu baax a baax daal di la ko delloo bu baax a baax di sant nag bu baax a baax wax dëgg yàlla. comme ni ñu ko waxee ci door waxtaan wi ngeen féetewoo ci liggéey bi nga xam ne mooy wàllum pilotage ci wàccaay bi jëm ci bis bi nga xam ne mooy bis bi rawatina wàllum pilotage seen diggante mbokk taalibe yi ngi ko gis toogaay bi xam ne lu ngeen waajal la ci wàccaay bi jëm ci pilotage. waaw jëwriñ Baye Ndongo macha allah lu mel ne wàllum pilotage bi wax dëgg yàlla ñu ngi ciy liggéey bu am solo ndax liggéey bu am solo bi lenn waralu ko lu li nga xamante ni mooy liggéeyu waru pilotage gi ndax ñëpp xam ne li nga xamante ni moom lañ yor mu yar ak teggin mën ta ñàkk ci doomu aadama ndax Serigne Cheikh Saliou yàlla dafa yàgg loolu te ànd ak wér saa yu ñuy soññe rek day soññ li nga xamante ni mooy mbokki taalibe yar ak teggin gi ndax dañ koy ànd ak mbokki taalibe mu sëkk wax dëgg yàlla depuis nag ba nu waajee cant gi jàpp ko ba léegi ñi nga xamante ni ñoom lañ àndal muy waa fondation Sopp Serigne Saliou bu zone Gambie liggéey ba ñu ngi ciy dox muy ñi nga xamante ni ñoom la ko àndal muy ñoom soxna Famata nday daara yi wax dëgg yàlla bu ko tuddee rek daa yóbbaale ñëpp boobaak léegi daal tooguñu benn yoon ñu ngi ci liggéey bi ndax yar ak teggin dafa nekk la nga xamante ni dafa metti lool ndax mën ngay piloté nit ki mu jàppe ko leen wala tamit aussi mën ngay wax ak nit ki mu jàppe ko leen waaye daal wax dëgg yàlla dañuy sant bu baax a baax ndax sëriñ bi dimbale nañu ba liggéey maam yomb na suñu côté yomb suñu côté maam mbokki taalibe dañ ko ànd ak ñun te jàppale ñu kon loolu moom ñu ngi sant bu baax macha allah sëñ Mame Cheikh ni ma ko waxee sànq rek gis nañu mbokki taalibe yi donte ñi nga xam ne bokk ci fondation bi ñu ñëwee yéen a ngi communiqué ak ñoom ci lu jëm ci wàllum pilotage yor ak teggin ci melokaan bi nga xam ne mooy melokaan dëgg-dëgg soxna ci wàccaay bi communiqué bi ci bis boobee est-ce que si côté soxna yi am ngeen yeneen éléments yoo xam ne ñoom ngeen teg foofee ngir ñu mën di orienter soxna yi laataa ngeen ak si bis bi nga xam ne mooy bisu programme bi journée sant Serigne Saliou tey jii. waaw loolu noonu am na ndax yaakaar naa ne ku gis soxna yi taxaw ñi nga xamante ne noo am kaala yi nga xamante ne c'est tamponné pilotage yar ak teggin gu ci mel ne soxna Famata jiite soxna yi wàllu woowu ñoom ñoo ko yor ndax yaakaar naa ne waxtaan nañu mbokki taalibe te avant cande communiqué nañu ak ñoom ngir liggéey bi suñu ko àggee ñu yombalal ñu ko wax dëgg yàlla ñu ngi waxtaan ak ñoom ba lépp la nga xamante ni bëgguñu ko ci liggéey bi wala lépp la nga xamante ni ñu ngi koy aaye ci liggéey bi ñu ngi koy seetu bu baax te buñu ci gisee lépp la nga xamante ni xeetowut ak liggéey wala ñu ngi ci lépp la nga xamante ni maa ànd ak liggéey bi su boobaa loolu dañ koy génne tegoo ko nee ndax ñun dañoo bëgg li nga xamante ni mooy règlement liggéey bi ñu anti mu yar ak teggin ndax yaakaar naa li ñuy aaye ci biir daara ji ñëpp xam nañ ko kon yaakaar naa képp nga xamante da ngaa ñëw tënku ci li nga xamante ni maam boo ko ci règlement yi su boobaa ñun dañ koy dindi ci yar ak teggin lañ koy dindee nag macha allah wax nga sànq moom dañ ni comme ni ñu ko waxee rek loolu am na solo la ci liggéey kaddu gu mujj boo doon soññee mbokki taalibe mbokki soxna yi rawatina ñu gën a bàyyi xel ci liggéey boobu nga xam ne mooy pilotage yan kaddu lay doon kaddu soññ wax dëgg yàlla kaddu soññee nga xam ne dama koy soñ di ko soñ sama bopp ba pare jiital ko sama bopp ñu gën a fonk li nga xamante ni mooy pilotage yar ak teggin ndax dafa nekk la nga xamante ni mënut a ñàkk ci daara comme li ma ko waxoon sànq rek Serigne Cheikh Saliou Mbacké buñ ko siyaare woon lu muy njëkk a seetlu ci ñun mu yar ak teggin kon yaakaar naa yar ak teggin mënut a ñàkk ci benn doomu aadama kon daal li may dénk mbokki taalibe yi di ko dénk góor yàlla yi di ko dénk soxna yi nan gën a tënku yar ak teggin te tënku gën ci tënku nañ ci tënku gu mat sëkk te ñi nga xamante ñoom laa ko àndal ku ci wax ak mbokki taalibe yi nan nekk ci yar ak teggin joxe sa bopp joxe sa wàccuwaay sukk ci ay tànkam mel na ku sàkku ngërëm ci moom yaakaar naa suñ ko defee day yomba seen liggéey kon daal nu ngi koy dégg mbokki taalibe bu baax ñu gën cee góorgóorlu te gën ñu cee jàppale waaw gën koo ànd ak ñun daal wax dëgg yàlla sant nañ ci loolu daal ci liggéey bi jërëjëf sëñ Mame Cheikh sant nañu baax a baax